بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مجموعة مركز العلوم الإسلامية seen mbokk seen xarit Mouhamadou Bousayri ñëwaat nañu ci suñu jotaayu siir a'laamil huda ci Buxaari la nekkoon ca la ñuy desandi waxoon nañu ni Buxaari daan ci am ay jotaay ci jotaay bi weesu bi jàll ci Buxaari ñi ngi doon ñëw ci Buxaari sëriñam yi nga xam ñoo ko tagg kon tey dañuy ñëw ci Buxaari ñi nga xam ñoo doon ay moroomam ñenn ñi ñoo ko mage tuuti ñenn ñi mu mage leen tuuti ñooñoot lan lañu wax ci moom ndaxte nit ki bu nee xam nga wolof daf day wax nit ki bu nee diw ku baax la dañ naan ndax mbokk yaa ko wax wante règlement boobu nekkul règlement bu authentique maanaam boobu règlement nekkul règlement bu posé wu buy taxaw boo xam ndaxte du matale li nga xam ni moom lañu wax ju du matale ci wax ju jub ndaxte bu nee diw ku baax la ñu ni ndax mbokk yaa ko wax mën naa am mbokk dañ ko mbokk ku ne xam ne nit mbokkam lay faral mbokkam mën na koo suturaal mën na ni ku baax la fekk baaxul ba pare nekkul ni nit mbokkam rek moo ko mën a xam déedéet nit mën ngaa nekk mbokk diw mën ngeen a bokk sax ndey ak baay wante dëkku leen du ngeen ànd yaa ngi ci réew mi mu nekk ci beneen réew kon nit bu nekk ku baax la naan ndax dëkkandoo yaa ko wax dëkkandoo mooy ñi nga xam dañoo dëkk ànd ak yow ak maanaam ñi dëkk ak yow di ànd ak yow ndaxte ñi nga xam ñooy say àndandoo di say moroom ngeen di ànd ñooy say dëkkandoo ñooñu rek ñoo mën a ñoo mën a seede ci yow lu baax wala safaan ba al Buxaari boo demee di ko laaj magam wala rakkam wala papam wala kenn mën na ceex loo xam ne mbiru mbokk moo tax wante da ngay dem laaj ko ay sëriñam yi nga xam ñoo ko jàngal nañ ko ñenn ñi jëlee na ci ñoom ñooñu nga laaj leen ko te nga laaj tamit ñim daan àndal surtout nag ñim daan àndal ndax ñim daan àndal mën na am wàllu fiiraange xaw leen a jàpp ndaxte nit ki sëriñam mën na koo tagg wante moroomam mën nga koo laaj mu nekk ku baax sax moroomam nëbb lu baax loolu wax safaan ba loolu mën naa nekk moo tax dafay baax ñu ni Buxaari gis nañu ni ay sëriñam yépp tagg nañ ko Buxaari nag lu bari dañ ko bàyyi sëriñam dañoo bari sëriñam yi passé nañu junni sëriñ ak juróom-ñett fukki nit loolu am na ko ci ay sëriñ loolu mënuñu koo lim wante donte sëriñam tagg nañ ko lañ gën a bëgg mooy dañuy déglu ñi nekkoon ak moom est-ce que am na ñu ko ci tagg ñu ni waaw Abu Xaatim ar-Razi ku ñu xam la moom mook Buxaari ko mage benn at ñooy kon wala ñuy maase moom Abu Xaatim ar-Razi nga xam ni Abu Daawud jëlee na ci moom Nasaa'i jëlee na ci moom Ibn Maaja jëlee na ci moom kon ku ñu xam la moom nee na Abu Xaatim ar-Raazi nee na lam tuxrij Xuraasaan qattu axfada min Muhammad ibn Ismaa'il wala qadima minha ila al-Iraaqi a'lamu minhu Abu Xaatim nee na Xuraasaan mësta génnee nit ku gën a mokkal Muhammad ibn Ismaa'il ku ko ëpp xam-xam te it Iraaq ku ëpp xam-xam Buxaari mus faa ñëw
الحسين بن محمد ابن عبيد تموي العجلي نينا ما رأيت مثل محمد بن إسماعيل ومسلم حافظ لكنه لم يبلغ مبلغ محمد بن إسماعيل. العجلي نينا مسما جس كمل محمد بن إسماعيل تخم مسلم حافظ لا حافظ درجة لا تبورم خم نتكي بيساق خم day nekk taalib bu fa jógee nekk cheikh di jàngale bu fa jógee nekk aalim bu fa jógee nekk allaama bu fa jógee ci allaama nag nekk xaafiz noonu la nekk imam kon al-Ijli nee na muslim xaafiz la waaye aksiwul fi Buxaari aksi ci xam-xam loolu imam muslim sax bu ñëwee ci tarjamat muslim dana ci leer ba tey Ijli nee na wa raaytu aba zur'a wa aba xaatim yastamicaani ilayhi wa kaana ummatan min al umam dayinan faadilan yuxsinu kulla cheyin wa kaana aclama min muhammad ibni yaxya zuhli al Ijli nee na man de gis naa abu zur'a arrazi ku ñu xam la moom muhaddis kabir ak abu xaatim ñoom ñaare gis naa leen ñuy déglu xam-xamu Buxaari ñuy jël ci Buxaari xam-xam Buxaari umma la woon ci umam yi umma day représenté xeetu lëmmu Buxaari dayoom ci xam-xam day représenté général maanaam génération lay wax day représenté génération lëmm doon ko am diina doon ko baax yuxsinu kulla shay Buxaari lépp lu mu dugg rafetal ko moo ëppoon xam-xam Muhammad ibn Yaxya Zuhli Muhammad ibn Yaxya Zuhli mooy kan kooku daan ci ñëw teg leen seen baaram ndax am na lu mu seq ak Buxaari problème mujj dund Buxaari am na problème bu mu seq ak moom daan ci ñëw ca kanam ca bu ñuy jeexal ci Buxaari incha allah Muhammad ibn Yaxya Zuhli bokk na ci sëriñu Buxaari maanaam daane mooy sëriñ bu ndaw daal maanaam par exemple moog Buxaari ëpp ko xam-xam de te dégg nga Ijli nee na Buxaari moo ëpp xam-xam Muhammad ibn Yaxya Zuhli te Buxaari jël na ci moom Abdullah ibn Abdurrahman te mooy ad-Daarimi saaxibu sunan ku ne xam na ko nga xam ni sëriñ la ci Abi Daawuda sëriñ la ci Nasaa'i sëriñ la ci Ibn Maaja ad-Daarimi nee na رأيت العلماء بالحرمين والحجاز والشام والعراق فما رأيت فيهم أجمع من محمد بن إسماعيل الدارمي نينا من لي جسنا بروم خم ci حرمين مكة مدينة حجاز ak Shaam Iraq ñoom ñëpp gis naa leen wante gisuma ku gën a dajale xam-xam Muhammad ibn Ismaïl moom sax moom Daarimi nee na huwa a'lamuna wa afqahuna wa aktharuna talaban ad-Daarimi mooy mage Buxaari xëy na ay fukki at ak nangam moom bokk na ci sëriñu Buxaari du sëriñ comme ni mu nekk sëriñu Abi Daawud ak Nasaa'i ak Ibn Maaja wante Buxaari jël na ci moom mu ni Buxaari moo ëpp xam-xam ci ñun moo ëpp fiq ci ñun moo gën a dégg fiq ci ñun moo ñu gën a ëpp nag ak càkkuteefu xam-xam sàkku xam-xam moo ko Daarimi dañ koo laaj ak xadis ni ko inna al-Buxaariya saxaxahu ni ko inna al-Buxaari saxaxa hada al-xadis mu ni Muhammad ibn Ismaïl absaru minni wa huwa akyasu xalqillah عقل عن الله ما أمر به ونهى عنه في كتابه وعلى لسان نبيه إذا قرأ محمد القرآن شغل قلبه وبصره وسمعه وتفكر في أمثاله وعرف حلاله من حرامه لولو الذهبي إنك سير أعلم النبلاء الدارمي نينا Buxaari bañ ko laaj ni ko xadis bi de Buxaari wéral na ko mu ne yéen Buxaari moo ñu ëpp gis-gis moo ma ëpp gis-gis fuuf gën maa muus bal moo gën a muus ci mbindeefu yàlla yi ci jamono xëy na ci jamono nag lay wax Buxaari
lépp lu yàlla digle wala ak tere ko ci téeréem bi ak li mu tere digle ko ci làmmiñu yonentam ba lépp la Buxaari xam bu jàngee alquran nag xol bi day occupé wu ci alquran fàtte addina bi naka noonu gis-gisam day occupé wu ci alquran fàtte lépp déggam lépp ci alquran lay nekk di xalaat nag loolu nag di bàyyi xel di settantal amsaal yi nekk ci alquran xam la ca dagan ak la ca araam la yàlla araamal ci daganal ci alquran ak la mu araamal nga xam ni kii Abu Tayyib te mooy Xaatim ibn Mansour nee na kaana Muhammad ibn Ismail ayatan min ayati llahi fi basarihi wa nafaadihi fi lilmi nee na Buxaari maanaam aaya la woon aaya xam nga aaya kémtaan ci kémtaanu yàlla yi ci gis-gisam ci xam-xamam bu bët xam-xamam buy subhanallah xam-xamam bu xóot ci gis-gisam bu xóot ak xam-xamam Abu Sahl tamit Muhammad ibn Nadr al-Faqih nee na daxaltu al-Basrata wash-Shaama wal-Hijaaza wal-Kuufa wa ra'aytu ulamaaha fa kullamaa jaraa dikru Muhammad ibn Ismaa'il faddaluuhu alaa anfusihim Abu Sahl Muhammad ibn Nadr al-Faqih al-ma'ruuf kuñ xam la ci fiqh nee na man de dem naa Basra dem naa Shaam dem naa Hijaaz dem naa Kuufa ma gis boroom xam-xami dëkk yi ma dem waaye xool dama seetlu fu ñu tudde Buxaari rek fu ñu ko tudde rek ñoom ñëpp dañuy àndandoo boroom xam-xam bu ñu tudd Buxaari ci moom rek mu ni kooku moo ñu gën moom Abu Sahl nee na sami'tu akthara min 30 aaliman min ulamaai Misr yaquluun xaajatuna fi dunya an-nadaru ila Muhammad ibn Ismail Abu Sahl nee na man de dégg naa lu ëpp fanweeri boroom xam-xam ci boroom xam-xami Égypte ñu naan ñun daal suñu aajo suñu besoin fii ci àddina bi mooy lan mooy di xool Muhammad ibn Ismail ni ko jàkk di ko xool rek lii mooy suñu xam aajo bii lañ am ci àddina bi Abdullah ibn Hammad al-Amuli nee na lawadittu anni kuntu sha'ratan fi jasadi Muhammad ibn Ismail loolu nag moo gën a lii nag mooy umniya bu jéggi dayoo Muhammad ibn Hammad al-Amili nee na man de aka neexoon ma nekk benn pepp karaw ci jëmmi Buxaari maanaam Buxaari ma nekk karaw Buxaari ma nekk benn pepp karaw ci Buxaari rek ñii ñoo xam kan mooy Buxaari ñii ñoo xam kan mooy Buxaari allahu akbar moom Abu Sahl nee na kaana axfadahum lil xadiis wa kuntu astamli lahu bi Bagdaad fa balaga man xadara al majlis 20,000 boo demee ci tahdibul asmaa wal lugaat da nga ko fekk wa Siyar A'laam Nubala mu ni Buxaari waa jamono mooy ki ci gënu mokkal xadis mu ni wa kuntu astamli lahu bi Bagdaad daanaa sàkku ci Buxaari ngir mu may fit may yaxal wante nee na ñi nga xam ni ñoo daan toog ci jotaayu Buxaari muy jàngale daanañu mat 20 junni nit yow 20 junni nit 20 junni ci ay nit daanañu toog ci jotaayu Buxaari kon ñii ñoo xam Buxaari ñii ñoo ko xam du jaxala yi nga xam ne ay nit ñu xënte ñu tekkiwul dara jamono ji ñooy wax ci Buxaari loo xam ne xamuñ ci dara loolu nag moom yàgg nañ ko gis Buxaari boo ko bëggee xam da nga koy laaj boroom xam-xam yi da nga koy laaj boroom xel yi da nga koy laaj ñi nga xam dañoo xóot ci xam-xam xóot ci diina ji ñii ñoo xam Buxaari waaye ku tekkiwul dara sagaru ni su tekkiwul dara moom mënu laa wax ci Buxaari lenn
محمد بن عبد الرحمن الدغولي نينا كتب أهل بغداد إلى محمد بن إسماعيل كتابا فيه المسلمون بخير ما بقيت لهم وليس بعدك خير حين تفتقد الله أكبر وبغداد نيوك بن لي بونيو جي سير السلف الصالحين نكو فك ñëw na tamit ci taarix Dimashq ñu ni maanaam dañoo bind Buxaari ni ko almuslimuuna bi xayrin ma baqita lahum wa laysa baadaka xayrun xiina tuftaqadu jullit ñi de fekk yaa ngi fi ñoom ñi ngi ci jàmm ñi ngi ci lu neex waaye boo fi buñ la ñàkkee rek dootu nekkat ci jàmm ibnu Xuzayma ak Tirmidi ak Muslim lan la wax ci Buxaari ibnu Xuzayma nag moom moroomu Buxaari la woon Buxaari ko xaw mag tuuti waaye ñoo moroomante ibnu Xuzayma nee na maa taxta adimi samaai aclamu bilxadisi min Muhammad ibn Ismail ci koo xam ne yow sa moroom la yéen a sa génération yéen a nekkandoo mu ni suufu asamaan si ku gën a xam Muhammad ibn Ismail xadis nekku ci doxul maanaam ci kaw suuf si ku gën a xam Buxaari xadis amu fi Tirmidi Abu Isa te moom taalibe Buxaari la nee na lam ura aclama bil ilali wal asanid min Muhammad ibn Ismail man day wanaguñ ma sama ñaari bët yi gisaguma ku gën a xam ilal ak ay asanid ak ay cëslaay ku gën a xam Muhammad ibn Ismail gisuma ko ku wax loolu Tirmidi moo tax mu ne tiw boroom xam-xam la dan naan est-ce que boroom xam-xam yaa ko wax Muslim ci boppam jàkkaaroon ak Buxaari ni ko ashhadu annahu laysa fi dunya misluk allahu akbar Muslim lii la jàkkaaroon ak Buxaari ni ko ashhadu annahu laysa fi dunya misluk loolu moom maa ngi koy seede nee na seede naa ni addina bi ku mel la yow amu fi Saalih ibn Muhammad nee na maa raaytu xurasaaniyan afhama min Muhammad ibn Ismail ku dëkk Xurasaan gën a xam Muhammad ibn Ismail gisuma ko Abu Amr te mooy alxafaaf nee na xaddathana attaqiyu naqiyu alaalimu alladi lam ara mislahum te mooy Muhammad ibn Ismail nee na nettali nañu kan moo ñu nettali attaqiyu ku ragal yàlla annaqiyu ku set wecc ki alaalim alladi ki nga xam ni musuma gis ku mel ne moom ñu ni mooy kan mu ni mooy Muhammad ibn Ismail mu daan ni wa huwa aclamu bilxadis min Ahmad wa Isxaaq wa gayrihima bi 20 daraja wa man qaala fiihi shay'an fa alayhi minni alfu la'na kon Abu Amr alxafaaf te ñii may wax ni yëpp ay muhaddisuun lañ ay kàngam lañ yu rëy ay kàngam lañ diw am na xam-xamam bala ko kenn wax ñuy jël sa wax yow da ngay am xam-xam nee na Buxaari moo gën a dégg xadis moo gën a xam xadis Ahmad ibn Hanbal mi nga xam ne bokk na ci sëriñ Buxaari yu mag yi ak Isxaaq ibn Rahawayh bokk na ci sëriñ Buxaari yu mag yi wa gayrihima ak ñeneen ñu dul ñoo ñaar ñii ñaat 20 ci maanaam ñaar fukki daraja ci 20 degré la leen Buxaari rawe ku wax ci Buxaari lenn nag na ko leer ni rëbb naa la junni rëbb Sulaym ibn Mujahid nee na maa raaytu mundu 60 sana ahadan afqaha wala arwaa min Muhammad ibn Ismail nee na man day juróom benn fukki at a ngi nii ma dund mosumaa gis ci juróom benn fukki at yi ku gën a dégg fiq ku gën a am ak sàmm Muhammad ibn Ismail Muusa ibn Haarun te mooy waaw alxaafis al-Bagdaadi la nee na
ahlul islam de laa wax jullit ñi bu ñu daje woon dem di wëri nit pour ñu bëgg a am ku mel ne Muhammad ibn Ismaïl loolu duñ ko mën loolu nag mooy après Bukhari maanaam ku mel ne Bukhari après Bukhari dañ koo gisul loolu mooy wax ci Abdullah ibn Muhammad ibn Saïd ibn Jaafar dafa ni sami'tu al-ulamaa bi Misr yaquluun maa fi dunya mislu Muhammad ibn Ismaïl fi al-ma'rifati was-salaah après mu ni Abdullahi mu ni wa ana aqulu qawlahu maanaam Abdullah ibn Muhammad ibn Saïd ibn Jaafar nee na man de dégg naa boroom xam-xam yi ci Égypte ni addina bi ku mel ne Bukhari amu fi ci xam ak ci yéwénal ci salaax Abdullahi daani man nag lañ wax man loolu laa wax man tamit mi ngi ci taarix Dimashq Bukhari jullit ñi dañoo soxla téeréem jullit nit ñi waxuma maa ngi naan jullit nit ñi sax ngay wax même ku dul jullit nit ñi dañoo soxla ku dégg arab rek soxla nga ci téere Bukhari soxla nga di jëriñoo ci téere Bukhari alxaafis ibn Abbas te mooy Ahmad ibn Muhammad ibn Saïd nee na law anna rajulan kataba 30,000 xadiisin thumma stagnaa an taarixi Muhammad ibn Ismaïl alxaafis ibn Abbas dafa ni law anna rajulan kataba 30,000 xadiis lama stagnaa an taarixi Muhammad ibn Ismaïl maanaam bu fekkoon benn waaye dafa bind na 1,000,000 xadiis bind na ko fokk du mën a du mën a bañ a soxlawoo taarix Bukhari maanaam Bukhari taarixam téere Bukhari boobu tudd al taarixul kabir mënut a ñàkk nga bind lu war a mag 1,000,000 xadiis te soxlawoo taarixul Bukhari kon Bukhari dañoo soxla ay téereem alxaakim Abu Ahmed nee na kaana ahad al a'immati fi maarifati alxadis wa jamcihi maanaam Bukhari bokkoon benn la ci a'immatu dunya ci xam xadis ak dajale xadis mu ni nag walaw qultu inni lam ara tasnifa ahadin yushbihu tasnifahu fi lxusni walmubalagati la faaltu maanaam bu ma ni woon bu ma mënoon a wax ni musuma gis taalif ci xadis bu mel ne ci wàllu rafetaay ak jotal bu mel ne téere bu mel ne bu Buxaari bu ma ko moo wax ko léegi foofu lañ koy yemale bu ko defee nag incha allah Buxaari pareeguñ ci foog ñu ñëw ci Buxaari maanaam jotaay Buxaari moom buñ ci paree fokk ngeen xam Buxaari mooy kan Buxaari pareeguñ ci de Buxaari pareeguñ ci mooy kan de fokk ñu xam kii mooy man ban nit bu ko defee Sénégal léena ngay dégg ay maanaam subhanallah ay juhala yoo xam ni xamuñu dara ay mutaxabituun faraidul wudu sax xamuñu ko di wax ci Buxaari ñoo xam ne xamuñu dara léegi nag bu ngeen toppee silsila bi ci Buxaari maa ngi ñaan ngeen mokkal ko bu baax a baax a baax bu ko defee ngeen xam Buxaari mooy kan ak boroom xam-xam yi lu ñu wax ci Buxaari wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh